ndax koo xam ne xam nga xabru boo dem di ko ziyaara ji boo nuyoo ne assalaamu aleykum moom yàlla dana delloo ruuxu ki ngay seeti maanaam ki faatu bañ def ko ci biir bàmmeel yàlla dana delloo si ruuxam mu fay la nuyoo mu delloo la nuyoo waa ban wa aleykum salaam moo gën a kawe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban wa aleykum salaam moo gën a kawe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban wa aleykum salaam kon yow mi la xas ba dem ba àgg fa ngir di xaar rek wa aleykum salaam jar na ko ndax wa aleykum salaam gu yonent bi moom moo gën a foor yépp moo tax am na xadis bu naan ma min rajulin yazuru qabra aqihi wa yajisu indahu illa stanasa bihi wa radda alayhi hatta yaquuma da lay delloo ba ba ngay da lay delloo nuyoo booy ñaan mu naan amin ba ba ngay jógaat dem ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jëkk a laxasu dem ziyaara ji xabru ci dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bis rek mu dem ziyaara ji xabru yaayam Amina ca Abuwa te diggante Abuwa ak Madina 170 kilomètres la téeméeri kilomètres ak juróom-ñaar fukk kooko xam nga ne loolu bu tuddul ab laxas nu mu tudd loolu bu tuddul ab tukki nu mu tudd mu dem fa moo tax Abu Hurayra ba mu koy nettali mi ngi naan zaara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xabra ummihi fa baka wa abka man xawlahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ziyaara ji na xabru yaayam waaye ba mu demee ba àgg jooy na ba ñu waroon ànd ak yonent bi sax dañoo jooy ngir am yërmaane gim am yërmaane ci yaayam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm mi def gim ko def rek jàngale la ci ne ñun mën nañoo ziyaare ji ab xabru wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki groupe alkitab wa sunna ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar xam naa thème bi ngeen tànn am na solo te moo di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour di ko ziyaar mu am ñu taxaw bëgg koo xaraamal ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy wax ne deesul takku dem di ziyaara ji a jàkka lu dul ñetti jàkka yi kon foofu wàllu jaamu yàlla cay wax lu mel ni kii julleeg ya ca des waaye jëmmi ziyaar ñaanal ka nekk ci biir bàmmeel ba mën nañ koo defal ku ne ndax ziyaara xabru delloo njukkal la ñaanal la te amul kenn koo xam ne gën naa yellu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci delloo njukkal amul ko noonu itam ñu dikki pour leeral ba tey it ci ngóor si loo ziyaara bi mu bëgg a xañ ñi ziyaara ji xabru xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ci benn riwaaya mën a zuurul xubuura te beneen riwaaya ba mu ne doon naa leen tere day ngeen di ziyaare ji bàmmeel waaye léegi dem leen ziyaare ji ko ndax mu fàttali leen àllaaxira xabru boo dem ak lu mu sori sori mën na laa fàttali àllaaxira waaye rawatina xabru ki nga xam ne moom moo indi diine rawatina xabru ki nga xam ne ci moom lañ jàngale ci moom lañ jaarale li lay jàngal àllaaxira kon su ma doon wax sax man dama naan ka fa nekk su ma doon sant sax dama naan waajib la waaw nit dafa war a xabru yonent bi kenn waru koo bàyyi mu rab
dañ faa waa dem di ko ziyaara waaw